salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar loolu mooy al aham comme nit nañ ñoo xam dañuy wax yàlla ñett la mbaa yu mel noonu yow da nga leen njëkk a woo ci ne yàlla kenn la ba noppi mu ne ko fa inhum ataa ko bu ñu toppee ci loolu nag nga doog a avancé daal leen xamal ne leen kat yàlla dafa fartaal ci ñoom julli juróom ila axirihi doog a wax yeneen ponk diine yi kon sëñ bi itam noonu la tàmbalee woon mooy doon xool li nga xam ne mooy al aham mu tàmbalee ci al aham mu nag ci jamono moom sëriñ bi mooy alquran ji nga xam ne mooy al masdarul awwal min masadir tashriix nga xam ne mbooleem attey diine foofu lañ koy jëlee moom la fekkoon moom ñu banaliser ko xaw koo sàggane di ko foowe di ko caaxaane mu xam ne kon nekk fi di wax leneen lu bokkut ak fexe ba alquran dellu palaasam loolu daanaka la ngay def yàq ko la moo tax sëriñ bi tàmbalee ci al aham li ëpp solo te mooy fexe ba alquran jooju ñu jox ko gëddaam jox ko wormaam la ca nekk ñu xam ne ay ndigal yàlla la yoo xam ne dañ ko war a jëfee da cay ay tere tam ñu xam ne lii des ko war a bàyyi boo tax bi muy doog a door mu teg alquran foo xam ne néewaane sax ñu gisoon ko fa tegoon bu njëkk woon mu ñëw wax ne zahara lii annatu saa man bil kitaab wa bir rasulil mustafa huwa sawaab man daal leer na ma nàññi ne jafandu ci alquranul karim ak ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy jub gi loolu rek moom mooy tax a mucc mu ne sama dund gi ci laa koy jeexal fanaa umri fil ilahi war rasul yakunu laa fi laibin wala fudul bi xilmati alqurani wal hadisi yathbutu laa bi zahabin mawrus mu tàmbali ku bindu kaamil bu ko andee mu jox ko alal ju bari joo xam ne miin ñu woon ku daan joxe ci ab kaamil loolu ba boobu mi ngi bëgg wan nit ñi ne leen téere bii kat bukkut ak yeneen téere yi téere bu am importance mi ngi nii téere bu réeréy ngi boo xam ne moom moo féeti téere yépp kaw téere la boo xam ne yeyoo na lu ne dem ba di jënd lu sax ay kaamil di denc ngir bëgg a wan nit ñi ba tey ne leen ay kaamil maanaam lu ci waa yor doyut ndax dañ ko war a wormaal dañ ko war a waggal ndax Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana mi ngi wax ne benn bis sëriñ bi xëy na jënd lu juróom-ñetti téeméeri kaamil boobu mi ngi wan nit ñi ne leen alal jii ngeen di xëccoo amul njariñ li ëpp njariñ alal ji mooy alquranul karim moo tax mu jël alal ji nit ñi bëggoon lool di ko def ci ay kaamil ñëw tere ñu teg dara ci kaw ab kaamil lépp ngir bëgg nit ñi delluwaat ci alquranul karim du bëgg ñu teg dara ci kaw ab kaamil loo ko jox itam lu alquran moom dana la tegal foofu mbaa mu nangoo ko benn loxo waaye bu dee alquran daf koy nangoo ak ñaari loxo neexal yooyu nga xam ne mi ngi ko doon joxe ci alquran tam bari woon lool tax na ba nit ñi far defoon ko wutukaay xaalis ku nekk di bind di ko andil moom nga dégg waykat bi di ko juñu naan njaambur di bind di ko yit gànnaar di bind di ko yit saalum di bind di ko yit mu jënd ay mool di carax soo féetewoo di ko bindal mu féetewoo di la dundal soo koy bindal di ko bayal mu sàkk ñuy bay di la jox delu la may canuk jigéen labat ko yit la doo ko miin te gàddu say mbir nga ne guun mbaa nga ne gumb nem petax nga xam ne boobu mi ngi joxoñ ne alquran daal moom mooy lépp moom mooy tàmbali bi parce que lépp nit di def ci lislaam alquran mooy balluwaay bu njëkk bi al masdarul awwal mooy balluwaay bu njëkk bi nga xam ne alquran jooju ngir leeral ko dong moo tax yàlla yónni yonte bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu leeral alquranul karim kon alquran du ay caaxaan alquran du fo képp koo xam ne bind na kaamil andil ko bu ci bindee turam mu xamal la ne kat téere bi kat di alquran warut a jaxasoo ak dara kon effaceel sa tur wii nga ci bind koo xam ne daana wax ne it ne képp koo xam ne bëgg nga lu ma am ñu bokk ko ma ak yow na ngay dal sama waar wi te sama waar wi mooy alquranul karim dégg nga saa yu gone ñëwee ci moom itam li muy njëkk laajte moom mooy nan la def ak alquranul karim nga xam ne booba mi ngi joxañ ne kat téere bi moom lañu war a tàmbalee maanaam balaa nit a jàng dara na njëkk jàng alquranul karim kon nu mu def ak téere moom la daan wax suñ ne ko mokkal na ko mu doog a digleen nañ ko jàngal kon xam-xamu diine bu fekkee ne nañ ko mokkalu ko nag mu ne nañ ci taxaw ba mokkal ko ndax maanaam am gone goo xam ne mën naa jàng alquran ba mokkal ko ñu sàggan ba mokkalu ko kaw suuf si lu ko jar nekku ci loolu la daan wax kon foofu la tegoon alquranul karim ndax
bëgg nit ñi delluwaat ci alquranul karim ginnaaw ba itam muy woote jëme ci tawxid te muy wéetal borom bi subhaanahu wa taala daa wax ne adu ilal ilahi bit tawxidi damay woote jëme ci yoonu yàlla waaye yoon yu may jaar nag moom mooy tawxid moom mooy wéetal borom bi subhaanahu wa taala tawxid jooju da ci daan insister bu baax a baax a baax ndax da doon dund ci jamono joo xam ne itam nag xawoon naa faible ci ñenn ñi ak ci fenn fi waaye moom da ko daan jàngale ci lépp ci ay bindam ci ay misaalam ci ay tombam soo ko andilee sax ab jaam ne ko dama la koy jox addiya mu ne la kii bu fekkee yaa ko moom kon man yaa ma moom ndax ma kii ñoo bokk boroom am na ku doon xëccoog benn mbokk suuf ba mu dikkee wax ko sëriñ bi digal ko ne ko teen koo bàyyi te féet ak yàlla kooko continuer rek di xëccoo ba yoon jox ko dëgg ñu jox ko suuf sax mu ñëwaat di ko wax sëriñ bi ne ko suuf su ma la doon wax day doon ko xëccoo ak diw yàlla dogal am naa dëgg ba jox nañ ma suuf sax sëñ bi pour delloo ko ci yàlla ak wan na ko àdduna amul solo xëccoo baaxul daf ne waa ji mbaa nangu waa la nga asamaan sa ko tiim kooku ne ko man day di bëgg a wax sëñ bi ne ko ñoo bokk borom de daan na ko innal arda lillah kooku ne tekkaw yàgg mu ne ko waaye kat yàlla nee na yurithuha man yashaa min ibadihi sëñ bi ne ko waaye wala aqibatu lil muttaqin nga xam ne ku ñëw ci moom dalay delloo ci yàlla wane na yàlla dong moo fi nekk yàlla kese moo fi nekk moo tax lii nuru njabar mësu koo jege mësu koo laal moom sëriñ bi lii nuru jabar mësu koo jege mësu koo laal am na ku ñëw di ko jox ab téere boo xam ne téere tariyaax la téere boo xam ne ay ñaani tariyaax moo ca nekk bi mu ñëwee daal na sëriñ bi téere bi dama ko ñëw andi ngir jox la ko addee sëñ bi jàpp ne alxuraan la tàllal ñaari loxo yi kooku na ko téere bi téere tariyaax la sëñ bi yàng loxo yi téere bi wadd sëñ bi jël loxo yi dóor ca téere ba na ko tariyaax nee naa ko yaax fi suuf jàpp tawxiid tariyaax mi nee naa ko yaax fi suuf jàpp tawxiid keneen ki ñëwoon tam di ko laaj musallasul xasaali moom tam ñii lasaraar xam nañ ko bu baax a baax musallasul xasaali ak ñaan la goo xam ne dañ koy bind am ñu ciy def ba mu ñëwee ne sëñ bi dama bëgg nga jox ma secret musallasul xasaali sëñ bi ne ko musallasul xasaali al imaanu wal islaamu wal ihsaanu fa man daawama alayha yajibu al anwaara wal asraara wal barakaat fastaxil biha an gayriha ne ko musallasul xasaali bi nga may laaj moo ñett yi mooy lislaam iman ihsaan képp ku ci sax di nga am ay leer am barke ne ko nag yittewoo loolu te bul yittewoo leneen boobu mi ngi ko bëgg a wan ne kat dëgg la xëy na ay ñaan baax na waaye nag la ëpp solo loolu lépp mooy fexeel ba sa xol fees dell ak tawxiid nga bàyyi yàlla say mbir fexe ba xam sa diine mu kon tàmbali ab wooteem ci ne li njëkk a war ci kuy jàng mooy mu njëkk a wéral tawxiidam wane it ne xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawxiid wa afdalul ulumi bil itlaaqi mboolem xam-xam yépp buñu dajee sañ bi neen xam-xam ba ca gën mooy tawxiidu rabbina ala ittifaaq kon ab wooteem kon mu tàmbali ko ci al ahamu fal aham maanaam di jiital yi ëpp solo waaye itam gis na ne ci jamonoom dañoo sàggane woon jàng xam-xam mu ñëw itam soññ ci nit ñi bu baax a baax digle ne fasaari'u lil ilmi muz'anina na ngeen gaawtu jàngi xam-xam gaawtu leen jàngi xam-xam ndax xam-xam soo gaaw jàng ko ci bi ngay am jot ci bi ngay nekk xale boo nekkee mag mën naa am mu jafe la lool te su boobaa it da ngay am jafe-jafe rek di wéy doo taqalikook moom ba keroog ngay faatu kon gaaw leen ngeen jàngi ci ba muy teel ca ba ngeen koy man bind ay téere jégleel ko ndaw ñi yaa ayuha sibyaanu la tastaxilu an il huda wa bil ulumi staxilu nga xam ne bind na ay téere adressé ko xale yi bind ay téere adressé ko waxambaane yi bindal sax mag ñi dégg nga wane itam bu baax a baax ci ay mbindam njariñul xam-xam di wane ne kat mboolem luy bégal nit ki xam-xam moo koy ñoddi al ilmu qaidun lima yasurru wal jahlu qaidun lima yadurru xam-xam mooy ñoddi liy bégal jaam bi waaye ak réer nag mooy ñoddi liy lor jaam bi kon képp ku bëgg lu lay bégal demal nga wuti xam-xam kaw xam ne nag wuti woo xamal ne ay lor rek moom ngay dajeel kon samp na ay daara yu baree bari samp sax ay jàngalekat sanc ab dëkk nañ yàlla na nga ko def mu nekk dëkkub jàngukaay wajaal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi wajalhu daban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi mboolem xeetu jàng yi ñuy jàng yépp sëñ bi tudd na ko fii gis nga irshaad
taalim taswib tafhim tafahum fikra taal yépp ñëw na fii nga xam ne formation ak bahs ak bind ak taalif ak orienté ak muhaadara ak lépp nee na yàlla na nga def Tuubaa muy dëkk boo xam ne yooyu lañ fay def waaye yëmut ci loolu kese dafa tànyin ay nit maanaam samp ay nit ñu féetewoo loolu te ñam samp itam bokk na ci sax ñi gën a mag ci yoon wi muy sëñ Daam Abdourahman Lo maam Cerno sëñ Mbàkke Buso maam Mor Jaara sëñ Hamsatu Jaxate ñooñu la sampoo ñu nekk ay jàngalekat nga xam ne kon dafa mel ne dafa doon wax ne daa bëggoon wax ne kat man kat li may woote li ci gën a rëy mooy jàng xam-xam moo tax ma jël ñenn ci ñi gën a rëy féetale leen lool kon moom jàngale na bind na waaye samp na ay daanakat samp ay daara bi mu nekkee njaareem it mu jël ko mel ne sëñ Masamba sëñ Mouhamad Dem sëñ Mor Mbay Si ñoom tam ñu féetewoo wàllum jàngale mu xam le ne li njëkk a war ci mukallaf mu nekk mooy mu wéral ngëmam awalu maa awjabahu rahmaanu qatan alal mukallafi l imaanu ginnaaw ba nag bu jàllee mu xam lu diineem xam lu ay fardu aynam mooy ni muy julleeg ni muy jàppeeg ni muy sangu farataak yu mel noonu kon mi ngi noonu wane ne kat damay tàmbalee ci li ëpp solo damay tàmbalee ci li ëpp solo teg ca la ca topp mu digal ñëpp ne fexe leen ba fu ngeen a jëm ne doon fa am njariñ laa tatawajjahu li gayri faida wa lazimu sunnata wa hiya faida ndax dafa nekkoon jamono joo xam ne itam sunna xawoon naa raaf ñu xaw koo sàggane moo tax mu ñëw yeesal ko wane ne kat képp koo xam ne dafa wan ginnaaw sunna na xanaa mbugal nga koy yoot waylun liman bada lahun xiraafu an sunnatil maahi aw insiraaf te loolu yàlla ko njëkk a wax fal yaxdar alladina yuxaalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim waxaat ci beneen aaya ne wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu hudaa wa yattabi' ghayra sabili muminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam kon képp ku woon ginnaaw sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom mbugal ñeel na la loolu moo tax sëriñ bi itam defoon lu mu man ngir yeesal ko wax ne wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayinu moo neen tam mbugal ñeel na képp ko xam ne war na ginnaaw sunna waaye itam mu wax bu leer naññi ne àjjana moom la ñëpp bëgg waaye àjjana jooju képp ku ko bëgg ba noppi wan ginnaaw sunna xamoon doo ko am rajaa u jannatin bila taati bi sunnatil maahi loolu moom xururun yaati kon képp koo xam ne bëgg àjjana waaye nag tegu ko ci jaamu yàlla ju dëppoo ak sunna kooku moom na xam ne ay wor dana ko dikkal dëkkam bi mu sanc mu ñaan yàlla mu nekk dëkk boo xam ne dañ fiy jëfee jëf ju dëppoo ak sunna wajal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi waaye itam ci ab wootee moom sëñ bi ci makaarimul axlaaq mu def ci lu am solo jàngale ay teggin jàngale ab yar jàngale wormaal kilifa jàngale wormaal mag jàngale wormaal ay wayjur jàngale wormaal xam-xam jàngale wormaal borom xam-xam woote kon ci teggin ya gën rafet te makaarimul axlaaq dafa am solo lool ci lislaam ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na xadis boo xam nee na bu yowmal xiyaamee jikko ju rafet moom la ñuy njëkk a peese yowmal xiyaam yonente bi it wax na ne moo tax yàlla yónni ma innama bu'istu li utammim makaarimal axlaaq loolu moo tax sëñ mi itam bay ci waaru am solo mooy fexe ba nit ñi amaat jikko ju rafet jàngale ay teggiin te mooy mag na yërëm gone naw wekk mag képp ku maas ak yow itam nga def ko comme sa bopp loolu kon bokk na ci ay njàngaleem moom sëñ bi mu daan tere it puukarewu ak ndamu ci kanamu keneen loolu ko daan tere lu bare ba dañ ci insisté bu baax a baax da daan bëgg rek kenn ku nekk jàppe boppam jaamub yàlla koo gis itam nga jàpp ne moom moo la gën koo gis nga jàpp ne moom moo la gën dawul nag mukk koo xam ne dafay toog di ndamu mbaa muy yëkkati boppam mbaa muy wane ne nii laa toll wax nañ ne mas naa toog bis am ku toog ci kanamam di ndamu ci xam-xam bu bari bu mu am sëriñ bi ne ko ñun day xam-xam liñ ci am taxu koo bari te liñ ci am ak su néew dañ na siiw a jëfe ko moom foofu la nekkoon li mu daan jàngal taaliba yépp moom mooy ñu wàccee seen bopp toroxlu ak wan nit ñi ne leen kat xam-xam balaa am njariñ dëgg ñu mën koo jëfe waaye lu mu bari te borom jëfee ko xam-xam booba du am njariñ loolu moo tax mi ngi wax ci ay mbindam naan inna ziyadata ulumil abdi bila ziyadatin hudan ka zuhdi ziyadatul bu'd min allahi al ali xam-xam bu yokk rek
di yokk saa su ne te yokkule ak dëdd àdduna yokkule ak jub xam-xam boobee xamal ne da lay soriloo yàlla. bokk na ci manhaj bi mu doon wootee it mooy muy xool jikko yi nga xam ne moom la alquran tagg mu cay yar taaliba yi jikko yi alquran ŋàññi mu koy soriloo taaliba yi. alquran dafay tere kuy dox di puukarewu ci dox bi wala tamshi fil ardi maraha moom itam mu ñëw ne wamshi li ajli xaajatin doon ixtiyaal fal ixtiyaalu jaalibun ila nakaan. kon jàngale na nakat bu kenn di dox di puukarewu ci ab doxam ni ko benn waykat waxe woon wala tamshi fawqa al ardi illa tawaaduan fa kam taxtaha qawmun wa hum minka arfa'u. bis boo bàyyee xel na kaw suuf si am na ñu la gënoon fopp te ñu ngi ci biir bu dee xam-xama tax ngay ndamu di dox di ndamu am na ñu la ko ëppale woon te ñu ngi leen suul ci biir suuf bu dee ab juddoo noonu bu dee alal la noonu bu dee maqaam bu dee ndomba tànk lu mën a doon am na ñu la ko ëppale woon. moo tax kon booy dox bàyyil xel ne lenn lu jër puukarewu mbaa lu jër ndamu amu fi. manhaj bi mu doon jaatam mooy fexe ba ñi daan ànd ak moom ñëpp bokk yoon wuñ jëm bokk itam ab yar. moo tax mu daan wax ne képp koo xam ne day ànd ak nit na ko njëkk a xool ba pare bala nga ànd ak kenn na nga ko testé ba pare wax tabiri rijaala qabla suhba. loolu it moo ko poussé woon ci moom sëñ léeg-léeg mu daan génnee këram ay nit def na ko fii ci njaareem léeg-léeg mu jàpp kenn ba ci buntu kër mu fott su ko na ko génnal ndax pomme de terre bu nëb la benn pomme de terre bu nëb bu ñu ko bàyyi saako bi day yàqu yeneen. kon manhaj bi mooy na ñëpp bokk yoon wuñ jëm na ñëpp bokk yoon wuñ jëm te mooy yoon wi yoon siraatal mustaqim. képp koo xam ne ngaa jàdd nag nar a jalgate nar a sabote mbaa nga jaar weneen yoon moom la gën mooy bu ñu la jubbati nga të moom ñu yeewi la nga seet nga dem fa bala ngaa yàq ñeneen. loolu kon bokkoon na ci manhaj bi. mu jàngale it ne yow nit ki bul toog ak kenn koo xam ne du ku lay jariñ wala tujaalis gayra man bihi tuzaat diinan wa aqlan abadan tanal muraad. bul toog ak koo xam képp ku dul koo xam dafay dolli xam-xam mbaa mu lay dolli diine ndax kat koy àndal mbaa ngay toog ak moom bu yàggee da ngay mel ne moom. yaa saahi kul ma shi'ta taf'al mithlahu wa xaalilan man shi'ta taxdu shaklahu. lekkal lu la neex waaye loo lekk lu mel noonu ngay jëf ànd ak ku la soob waaye itam koo àndal da ngay xëy rek mel na moom te sax mën naa am doo ko yëg. loolu moo tax mu daan bàyyi xel bu baax a baax ñi daan ànd ak ñi daan nekk ak moom waaye mu daan woo nit ñi ci jaamu borom bi subhaanahu wa taala di leen ci soññi bu baax a baax a baax ba jàngale ko xeetu jàngalin woo xam ne sax miinuñu ko woon daanañ gis ñu daan aaye nit ñi bàyyi julli di ca waaraate di ca wax yu diis waaye nag àgg fi sëriñ bi àggoon ba bu la ay nit liggéeyalee dara ci waxtu julli ba julli jiwuñ bu ñëwee nga yàq lañ liggéeyoon loolu moom xeetu njàngaleñ la woo xam ne njàngale wu efficace la woo xam ne miinuñu ko woon bu njëkkoon te loolu daan def ku nekk dégg na xisab sàkket woowu mu daggalu woon gas lu ko suul ngir na ñu ko doon sàkket dañoo topp sàkket woo ba julli ji woon. manhajam bokk na ci it bu jaree tàngal mu tàngal comme ni ko yonte son daan defee bu jaree xuppe nga xuppe bu jaree tàngal nga tàngal bu jaree nooyal nga nooyal. benn bés ci njaareem kër gu mag dafa toog julli jot mu dem julli ci am ci ñi nekkoon ci néeg bu ñu wax ne julli jiwul mu dégg lañ ñuy waxtaan mu julli ba sëlmal ñu kon seen waxtaan moom sëñ bi mu dem ba ca buntu néeg ba taxaw fëgg bañ laajee kokkan la mu wax turam ñëpp tiit na teg mu ne leen du dara de dama doon jàng alxuraan ba yàgg ma gàgg bëgg ku ma gàggante ñëpp génn nag ku ne di njëkkante yàkkamti koo gàggante mu ne leen maa salakakum fi saqar ci alxuraan lu ci topp ñu ne ko qaalu lam naku minal musallin suñ bi ne wariñ ne telli buntu bàyyi leen fa dem booba mu nga bëgg a jàngale ne lii ngeen def bokkoon ci li yóbbu nit ñi sawaraw saqar te mooy julli jot julli ji woo yàlla dafa foofu ne yawmal qiyaam malaaka yi day ñëw ci ñi nekk sawaraw saqar ne leen maa salakakum fi saqar lu doon dugal fii sawaraw saqar fii xaaloo ñu ne lam naku minal musallin dañ dew julli moo tax loolu leen suñ bi bëggoon a jàngal ginnaaw bi lañ xalaat xam ne lii la bëgg a wax ba tax ñu dem julli ci bu masaan toog ba julli jot day daan bëreet ne irji'u ila rabbikum loolu da ko daan def ngir bëgg ñu bàyyi xel ne lém jëm du lu ndaw xam nga mën naa jóg rek ndànk dem julli ci waaye du ko def moom danaan bëreet bu foor ne irji'u ila rabbikum wax ko ak kàddu goo xam ne kat ngir ñu bàyyi xel mbir mii di julli
loolu moo tax mu àggoon ci léegi yëkkati ab baraade di xelli ataaya ñu ne allahu akbar au lieu mu teg baraade bi da koy bàyyi ca kaw mu daan dal ci kaas yi mu jóg dem bàyyi ko fa ngir bàyyi ngir bëgg ñu maanaam bëgg laftu intibaahu ñi muy waxal bëgg wane ne kat mbir mi du lu yomb du lu ñuy caaxaane du lu ñuy kafe du lu ñuy ree du ma ci maslaa loolu kon na daan def bu dee ci azaka itam noonu la ci daan soññee kon étape par étape noonu la ko daan toppee étape par étape comme ni ko yonte bi sallallahu alayhi wasallam defee am na benn commerçant bu mag bu ñu daan suñu alsaan ndiir bu jóge woon ndakaaru ci jamono ñëwoon njaareem di andil sëñ Tuuba azak ba mu ñëwee ne ko damaa génne sama azaka bëgg la koo andil sëñ bi ne ko ñun day dañuy génnee azaka moo tax daf ko laaj ne ko fan nga jóge mu ne ko ndakaaru mu ne ko nag comme ndakaaru nga jóge du ñàkk am na ñu ko fa yeeyoo kon dellal ba foofa nga joxe ko fa daal ne ko nag waaye bala ngay dem dina la dénk sëñ alsaan ne ko bismillah sëñ bi ne ko juróomi jiim laa lay dénk ak yeneen juróomi jiim gis nga ci mën xaju daawaam képp ku ñëw ci moom bala ngay dem faaw nga am loo yóbbaale ab daa yi noonu lay def ab daa yi saa yoo ko seetee faaw mu yokk la ne ko juróomi jiim yi ma lay dénk mooy jàng julli jébbalu joxe jannatu sëñ alsaan ne ko juróomi jiim yi ma lay aaye mooy jayu jeel jooy jahannama sëñ alsaan ne ko danga bëgg nga gën ma koo leeral dangaa mel dangaa bëgg wax ne su ma dee jàng alquran sëñ bi ne ko waaw te yàlla tax mu ne ko may julli waxtu yu juróom mu ne ko waaw te yàlla tax mu ne ko may joxe addiya sëñ bi ne ko waaw tam lew mu ne ko may jébbalu cib sëriñ mu ne ko tam matub sëriñ sëñ bi ne ko naa tàbbi ajana mu ne ko boo ko bàyyiwul soo ko bàyyiwul nga xam ne ku ñëw ci moom ci mën xajam faaw nga am loo yóbbaale même bu fekkee dangaa ñëwoon sax ngir andi alal bokkut ak koo xam ne moom boo ñëwee ci moom jox ko xaalis rek moom lu neex rek la lay wax lu la neex dong la lay wax ndax alal jang ko jox moom sëñ bi nekkul woon foofu même boo ñëwee jox ko xaalis booba la gën a mën a waar booba la gën a mën a wax ju tàng joo xam ne boo delloo faaw nga gën a jaajjuwaat delluwaat ci sa borom subhanahu wa taala benn bés laaj na mel ne mag na ko nan génnee azaka kooko wax ko nañ xam liñ jàng téere fiq ñu koy génnee azaka rek sëñ bi ne ko loolu kese mu ne ko waaw sëñ bi ne ko waaw wa fi amwalihim haqqun lis-sa'il wal mahrum nag noonu koy def boobu mu ngi ko bëgg a jàngal ne ko bu leen yem rek ci joxe azaka waaye di leen ci boole sax di def tatawwu di tabarron di joxe seen alal ci sarax waaye yem ci azaka kese nga xam ne sa alal yow azaka kese ci nga yem loolu am na lu ko gën baax na waaye am na lu ko gën la ko gën mooy joxel azaka ba noppi sa alal tam nga ci jël di joxe ci yoonu yàlla li saa'ili wal mahrum comme ni ko yàlla waxe koor gi itam noonu la ci daan def su weeru ko masaana ñëw Sëñ Basiiru Mbàkke nee na daawut nangu kenn ku koy liggéeyal di bàyyi koor gi ngir na sëñ bi ngay liggéeyal saa yoo weeru ko masaana ñëw moom sëñ bi day woote ne ku mën a boole liggéeyub kër gi ak koor gi booleel ñaare ku ko mënta boole nag bàyyil sama liggéeyu bopp tey woor bañ wore loolu mooy mën xaju daan waa moom da daan jiital ak yàlla doo ca teg leneen da daan jiital li yàlla wax ba pare doo ca teg leneen moom du liggéeyloo kenn ba tax muy sàggane ndigalu yàlla yi aj Màkka itam kazalika xëy na defu ko waaye yéene woon na ko lool te bind na ko ñaan ko yàlla ay yoon daañ ci soññee itam bu baax a baax ci xaj kon loolu moom mooy manhaju daawaam waaye itam daan na soññee ci bépp mu kan la fexe ba am métier di liggéey loolu itam ci manhaju daawaam la bokk ndax xam na ne jaamu yàlla gu ànteeg liggéey mën naa sooxe nit ki daa war a am teraanga joo xam ne ci lay suturloo te sax am na ci jaamu yàlla yi yoo xam ne alal dong moo ko man fuqahaa dañuy wax ne yàlla yim digle ñetti catégorie la jaamu yàlla goo xam ne doole dong koy def ñu joxe misaal lu mel ne julli jaamu yàlla goo xam ne alal dong nga koy def ñu joxe misaal lu mel ne génne azak ak jaamu yàlla goo xam ne moom alal ak doolee koy def ñu joxe misaal lu mel ne aj màkk kon am na ci jaamu yàlla yoo xam ne da ngay def sa alal def sa doole comme aj màkk am yoo xam ne moom alal dong ngay def mooy lu mel ne génne azak ak sarxe loolu moo tax sëñ bi daan insisté bu baax a baax ci ku nekk ci keppaaram nga am métier nga am liggéey di daan sa doole di dunde lu lew waaye bu daan xuppi bu baax a baax ci ñuy sori loo xam ne riba la loo xam ne lu léwul la benn bis laaj ne mag ñi ne leen waaw mag mi reer ba regg tëdd ci ab lalam am lu dagg ca perma mooy ci sàkket wa ne cabax ci ab bëtam lu muy def ñu ne ko xanaa fanaanee fëleñ yi mu ne noonu la dërëm bu lewut mel ci bàmmeel kon ni mu daan diglee ñuy dunde lu lew di liggéey noonu la daal moytandikuloo nit ñi ci ñuy dunde lu xaraam mbaa ñuy dunde lu mel ne riba
mbaa ñu doon lu mel ne riba waaye itam mu doon koo xam ne deful woon li ñu tuddee ta'assub mooy di parparloo ñëw rek di woote daan ne li ma nekk dong moo baax leneen baaxut déedéet mooy li mu daan wax moom mooy fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida maanaam bépp yoon wu nit jaar rek tamu yoon wu baax woo yoon baax na moo xam ci man la jaare moo xam ci keneen la jaare sawa intama ilal jilaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi fu waaye mën a jaar te muy yoon wu baax baax na kon nit ku baax dëgg-dëgg noonu lay mel nit ku baax dëgg-dëgg mooy koo xam ne du ne li ma nekk rek moo baax wala ku ënt ak man li nga nekk baaxut wala di woo ñëpp bëgg ñu tafa ci moom bëgg ñëpp ànd ak moom déedéet sëñ bi nekkul woon foofu moom li mu wax moom mooy képp bépp yoon wu nit jaar te mu yoonu baax woo yoon baax na loolu moo tax ba mu amee ku ñëw ci moom naan ko damaa bëgg a jaayanteeg yow waaye man nag nangam laa woon daal tudd yoon ba mu njëkkoon a bokk tariix ba mu njëkkoon a bokk sëñ bi ne ko waxal li nga bëgg a def rek ndax fii moom kenn du fi jëw kenn du fi déglu kuy jëw loolu ko sëñ bi tontu bëgguta ubbil buntu kenn ci muy sikkal lu ñeneen nekk mbaa muy gàkkal loo xam ne mooy tariixab keneen wala mazhabu keneen noonu la daan teree itam jaxasoo góor ak jigéen noonu la ko daan teree taraloon ci lool musu cee caaxaan saa yu wootee am ndaje dafay wut lu dox diggante góor ñi ak jigéen ñi am na comme naan yóbbuloo saako xorom ci kër jigéen ñi moom sëñ bi waaye moom sëñ bi mooy ngàbbu caay bi bu dee ba ci keesu jigéen day ubbi kees gi ne waa ji teg ko fi te daw la koy wax teg ko fi te daw mu ne fi xër saako ba daw noonu la xëre woon ci tàqale góor ñi ak jigéen ñi am na ku ñëwoon ci moom itam di nuyoog moom di jàmm sante ba na sëñ bi ana soxna yi sëñ bi ne ko wala taqrabu zina bu leen jege njaaloo daal na ko soxna yi ngay laaj day mel ne ku ne la woon jógul nuyu ji leen wala boog toogal ñu woo leen ñu nuyu si la da nga nangu kooku ne ko ah man ke damaa yaakaar ne sëñ bi ne ko loolu tax aaya boobu buy jóg wala taqrabu zina kon gis nga moom yiñ defut ñun muy dara moom la defoon muy la gën a rëy te mooy jaxasoo góor ak jigéen ndax daa xam la mën a jur te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko njëkk a tere moo ne bu benn góor di wéet ak jigéen mu wax ne góor yaramam laal yaramu jigéen jum takkul ñu jëloon juróom-ñaar fukki rab ba bënn ko ci boppam moo gën a sedd ci moom mbugalub loolu maanaam sa yaram yow góor gi laal yaramu jigéen yonent bi nee na juróom-ñaar fukki rab ñu bënn ko sa bopp bi moo gën a sedd maanaam sa loolu nga def daan wax ne jigéen xalu ndéef la wala boo góor xalu ndéef la jigéen sayu mboob la ñoom ñaar saa yu ñu dajee rek seytaane mooy def ngelaw la leen di boole su ko defee tàkk-tàkk lay jur loolu moo tax mu daan insister bu baax a baax ci góor ñi ak jigéen ñi di tàqale ko di bañ di jaxasoo moo tax bi ñuy liggéey njaareem bi jigéen ñi ñëwee ne ko dañoo bëggoon a barkeelu ci liggéey bi daf ne leen man ngeen a barkeelu de waaye nag ci charte ngeen bàyyi ba góor ñi xëy ba wàcc ngeen doog a gonte yéen su ngeen demee di roñ yu ngeen mën a roñ di yóbbu waaye gépp jigéen goo xam ne fexe na ba daje fa ak góor tànkam dëgg tànkub góor bay boobu mu ñibbi tax na la muy wut moom du ko am foofu la nekkoon ci wàll googu ci mën hajam itam mu tere lépp luy caaxaan lépp luy fo mu tere ko te fo la gën a woyof ci fo moom la sëñ bi gën a diisal da ngay xool gumba gi daan ñëw këram di jàng xasida buy ñibbi sëñ bi di ko jox alal mu am ay fan sëñ bi joxu ko dara ba gumba gi yónnee ci sëñ bi di laaj ba xam lu tax sëñ bi fan yi yeewiwu ko sëñ bi ne ki mu yónni boo demee ne ko dama koo seen fan yee jaara bi mu yor mu koy fëgg ci yet wi mu yor loolu di niru am fo taman sama mbir len du ci fo moo tax ma téye li ma ko daan jox kon sori woon na lépp luy am fo daan ko tere daa waxoon ne li am mooy li mat a def li mëtt a def ak li ëpp a def li mat a def mooy jaamu yàlla li mëtt a def mooy ak mooy yàlla li ëpp a def nag mooy am fo ndax moom dalay xay ajjanta du la amal benn njariñ kon woote na woo sax ñi nga xam ne bokkut ak ñoom diine ngir ñu wuy su ko dugg ci lislaam waaw di wax ne tuubu lahu yaatawi taflisi fi ajalin wa saarihu qabla mawtin baadahu nadamu li rabbikum saari'ul mustaslimina ma'an li xawfi man zuhzihat an hizbihi dhulamu wa man yuthallis faridan malikan samadan fa jaahidun wa yulaaqi kullahul alam yéen ñii wax ne yàlla ñett la dellu si leen gaaw te wéetal yàlla kennal leen yàlla ndax yàlla képp ku ko jàng ñett képp ko jàpp ñett bu yowmal xiyaama mbugal mu metti ngay dajeel dem bay jàkkaarloo géej gi sax di ko waar naan ko géej gi yow moom bul bokk ci ñi bokkaale yàlla ayaa bahru wahid la tusallis yow géej gi yow moom fexeel ba yow
bul bokk ci ñi ñett bokkaale yàlla di wax ne yàlla ñett la. kon tomb yi bari ba ma sa ko développé day mel ne waxtu toksaan jot na te maa ngi bëgg a guddal waaye kon ñu doyloo lii di xam le ne sëriñ bi andiwu fi lu bees waaye dafa ñëw fekk lu fi nekkoon nit ñi nar koo fàtte nar koo effacé loolu la doon beesal kon dafay ñëw ngir yeesal diine lislaam loolu daa war a leer ñu xam ne andiwut lu bees su ko defee nag fi ñuy jeexale mooy ñun ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaawam mooy ñun ñi ñëw ginnaawam lan lañu war a def ci loolu sëriñ bi nekkoon bàyyi ko fi li ñu war a def mooy nañ ko jàng nañ ko xam ndax léegi àgg na ci jamono joo xam ne lu baree bari réer na kuy wax la sëriñ bi nekkoon sax léegi ñu dëkkale la foo dëkkut te moo ne la ngay wax moom la sëriñ bi wax te ca la nekkoon loolu kon laaj na ñu jàngalewaat njàngalam sëriñ bi ak lim bind ñu xam ko ndax képp ko xam daa bëgg a def dara te jàngu ko ba pare kooku moom ab coono lay jël ab coono la koy jural ba noppi day perte wa man tajarrada li taatil jalil qabla taallumin sëñ Tuubaa ne kooku fa xumrun la nabil ku bëgg a topp nit te xamoo yor moom jaaroon mbaa nga bëgg a jaamu yàlla te jàng ko ba pare sëñ bi ne yow ab dof nga kon nañ jàngaat sëñ bi moom mooy kan jàngaat fan la nekkoon ñaareel bi mooy buñ ko jàngee ba ñu koy jéem a appliquer ndax itam li ñuy wax ci ay théorie bari na lool waaw ci sëñ bi nangam ñu koy dégg guddeeg bëccëg waaye est-ce que ñu ngi koy jëfee loolu jafe-jafe la kon li ñu war ñun dèjà bokk bu ñu ko jàngee ba xam ko ñu koy jéem a jëfe te bañ di yem ci askeer ak di ko yéem kese ndax sëñ bi defu ko woon ngir ñu koy yéem moom da ko defoon ngir ne lii la war a def da ko defoon ngir ne lii la ko yàlla digal ñun tam loolu la ñu yàlla digal ni ko yàlla digale moom noonu la ñu ko digal ñun tam kon toog rek di ko yéem taxul woon mu koy def waaye daa bëggoon ñu roy ko ci loolu moo tax mu ko daan feeñal di ci soññee te lépp loo xam te jëfewoo ko moom xam-xam du am njariñ lépp loo xam te jëfewoo ko xam-xam ba du am njariñ moo tax yàlla ci alquran karim saar yu njëkk a wàcc baat ba ca jiitu mooy iqra mooy jàngal waaye nag comme jàng daa war a ànd ak jëfe moo tax saar baat ba ca mujj ba muy jeexal mooy wasjud waqtarib jëfee waaw jàngal la saar yu tàmbalee jeexee jëfeel da ngay jàng boo noppee nga jëfe ñetteel ba ci li ñu war ci li fi sëñ bi bàyyi mooy ñu cay woote ñeenteel ba mooy ñu jëm koo sàmm juróomeel ba nag mooy ñu koy tajjiit di ko yeesal ndax itam sëñ bi lim nekkoon léeg-léeg am ci yoo xam ne jamono jam doon dund moom la loola gënoon a valable waaye bu dee suñu jamono ji mën nañoo jël li sëñ bi doon jàngale waaye joxe ko ci geneen anam joxe ko ci beneen forme yeesal ko loolu dafa am solo lool yeesal ko da cay bokk lu mel ne sos ay école sos ay jàngukaay yu dëppoo ak jamono dugal ci yi nga xeet xam-xam yi nga xam ne jamono sëñ bi amul woon ndax soxlawuñ ko woon mën naa wala xamuñu ko woon waaye nag suñ jamono ji soxla nañ ko ñu fexe ba bañ koo jéggaane fenn di ko jàng ci suñ biir ay école ci suñ biir ay daara bokkoon ci tam ñu yeesal discours yi te bàyyi discours yu daanukat yi bàyyi discours yu onf yi muy violence loolu amut njariñ li ñuy discours yu xam-xamee di wax ak nit ñi ci xam-xam bi nga xam ne ci la sëriñ bi nekkoon di leen wax li sëriñ bi bind te yam ca loolu daa bokk ci yeesal ki bokk na ci it nabzul unf mooy bàyyi violence bàyyi ku wax lu bokkut ak li nga xam mbaa ku wax lu bokkut ak li nga gëm nga bëgg koo faja doole déedéet nañuy leeral nit ñi xam-xam dëgg moom yàllaa ko moom saa yoo leeralee li nga nekk mu logique tegu ci xam-xam ñépp a koy nangu suba koo nanguwul moom la ñuy xas moom la ñuy ŋàññ waaye yow kenn du la xas kenn du la ŋàññ waaye bu fekkee ne nit day wax lu dul noona nga faja ko mer faja ko attaqué faja ko violence day mel ne kooku la mu wax dëgg la day mel ne la mu wax dëgg day mel ne yow li nga nekk amul leneen loo joxe comme argument kon loolu itam bokk na ci li ñu war bokk na ci itam mooy ñu jéem a corriger yenn mafahim yi yenn dégg-dégg ci yenn mbir yi am na mbir yu baree bari yoo xam ne na ko sëriñ bi waxee woon ak na mu ko tërale woon ak lam te jublu woon dañ koo changé bu baax a baax a baax kon laaj na bu baax a baax mafahim yooyu ñu jël ko benn par benn di ko tasxiix di ko corriger ba mu dëppook na ko sëñ bi waxe woon na ko sëñ bi bëgg woon ak na mu ko daan dundee maa ngi jégalu bu baax a baax ci guddal gi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Mouhamed macha allah waxtaan bi am na solo lool kawe na njort liñ ci doon séentu yépp gis nañ lu ko kawe bu baax a baax ku ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yokk xam-xam bi yokk wér gi ba tool bi nga xamante ne bi moom ngeen nekk te mooy tasaare xam-xam tasaare njàngum Serigne Touba suñu borom jàppale leen ci bu baax a baax te defal leen ci ndam mu àndoon ak ñun tey nag ci waxtaan bu am solo wax dëgg yàlla muy comme ni nga ko leeralee ci njàlbeen gi wane ne sëñ bi nekkul ne dafee indi lu bees
bindee tajjit day nuru indi lu bees waaye mooy fàttali nit ñi wala loo xamante ne nit ñi demoon nañ ba dugal ci lu ci bokkut nga fàttali leen xam ne lii kat bokk ci loolu mooy li nga xamante ne bi moom mooy daawa bi nga xamante ne moom la fi sëñ bi indi mu am manhaj boo xamante ne bi tamit ci la ko tegoon mu tudd ci yu bare bari ñu mën cee tudd rek lu mel ne comme ni mu ko waxee te sëñ bi fonkoon ko lool muy lu wàllu jëm ci njàngale ndax daawa bu nit bëgg tasaare bëgg mu egg ci nit ñi ci lu gaaw bëgg mu sax ci nit ñi ñu koy jaarale ci jàngale te sëñ bi def ci lu bare bari wax ci lu bare bari tamit ba doon wax ne moom loolu mooy ab jihaad bi nga xamante ne bi moom la fi indi inni ujahidu bil ulumi bi tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu waaye tamit daan fàttali nit ñi tamit naan ne leen waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira kon loolu tamit ñu gis ne sëñ bi def ci lu rëy dëkkam bii nga xam ne daara la ko jàppe woon ñaan ci lu ñaan yu bare yi tamit wane ne dëkkub xam-xam la dëkkub sàkku xam-xam la dëkkub gëstu la dëkkub yeete wante la kon sëñ Mouhamad ñu ngi lay sant bu baax a baax tamit ci waxtaan bi waxtu yi moo xaw a gàtt waaye wax dëgg yàlla kontaan nañ bu baax a baax waaye tamit ñu bàyyi xel yi tamit ci yi nga xam ne tudd na ko tamit te mooy li ñu war ci daawa bi te mooy jëfe ko waaye tamit wattu ko garde ko fexe ba puso bi bu mujjee ci sunuy loxo réer fa waaye tamit ñu koy yeesal yi tamit loolu yaakaar naa am na waxtaan wu sëñ Cheikhouna defoon ci fan yi ci fii la ko doon defee muy as-sawaabit wal mutaxayyiraat fil muridiyya muy mbir yoo xam ne jara bàyyi xel xam ne am na yoo xamante ne dafa sax kenn du ko soppi waaye am na ay mbir yoo xamante ne moom dafay ànd ak jamono fu jamono toll yi tamit ñu mën koo tollale foofu kon ñu ngi leen di santaat bu baax a baax yi tamit di leen fàttali tamit waxtaan bi ara am incha allah altine muy juróom-ñetti fan ci weeru safar muy madinatu Touba wa tahaddiyat almaiya muy Touba ak défi yi nga xamante ne am na ko ci wàllu ndox incha allah altine bu soobee suñu borom mooy thème bi ñu war a àndaat ak yéen kon ñu ngi leen di santaat bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar